jërë ngeen jëf Babacar Mar yii fas nag mooy fas yi am ñetti at ñi ñooy point de 3 ans yi ñoom ñoo ngi war a daw ci distance su 1650 mètres 1650 mètres la ñu war a daw Babacar Mar mais xam nga dama da ngay dégg gars yi di wax naan yokk cere dolli ñeex mais tey dama yokk cere dolli ñeex ndax dama am tey ñetti ndaanaan yoo xam ne ñoo ma séq Jili Der dafa nekk nii ci sama càmmoñ Doora li nekk sama ndajoor ki nga xam mooy Cheikh Tidiane Lay borom alwaar nekk nii tubaarkàlla ci sama càmmoñ mais Jili ba Jili nuyu nañu la. waaw fay nañ la Cheikh. ba Jili ci tëkkali bi nga xamante ni tubaarkàlla fas yi am ñetti at ñoo ko war a daw naka nga gis tey jii ki nga xam ne moom mooy Ngoné Latyr ci digganteem ak ki nga xam mooy Coutounou ak ki nga xam ne moom mooy Auguste ki nga xam mooy Mounas Aminou Ouma moom tey ji naka la war a dawee tey jii moom Ngoné Latyr. boo ko moomoon noo koy dawalee. nu ma koy dawalee parce que dafa dajanteeg ay ndaanaan dafa dajanteeg 3 ans yi nga xam ni bi saison bi ubbee ba léegi ñoom ñoo fi man Auguste ak Coutounou wane nañ seen i liñ mane Damel Teeñ aussi bu Bounama Diop aussi war na ne lim mane donc moom outsider la quoi ci biir fas yooyu c'est vrai que def na début saison bu baax mais après defaatul confirmation looloo tax moo tax depuis que ses débuts après dafa am ay difficultés quoi fas bu am ay difficultés la ndax mi ngi 4e 5e position rek lay classé wu depuis après bi mu jógee ci performance bi. mais loolu lan nga yaakaar ni moom moo koy waral ci fas. ah bon je sais pas xëy na peut-être dafa njëkkoon a pare fas yi bon ñëw di leen raw wala fekk fas yi pare wuñu woon mu leen di raw. xam nga mais léegi comme que ñoom ñëpp pare nañ te fi mu toll nii ñu ngi ci fin de saison bi booy xool ñaari journée moo des ci saison bi les meilleurs rek ñoom ñooy gën di confirmer quoi ku mel ni Coutounou ak Auguste ñoom ñaar ak Damel Teeñ ñoom ñett ñooy xool ñoom ñooy dajale ak Aminou Ouma ñoom ñooy rawante quoi. yow Doro noo def. maa ngi lay ziar Cheikh Ndiaye. depuis nga jógee Italie bi rek dafa mel ni yaa ngi door a seetaan ci course. waaw yàlla mi ngi def tey laa doog a ñëw seetaan ci course. mais ma gis la léegi ñu wommat Baraka 2 booy bi téye ci arne yi nga ni lii moo dul yoon. lu tax waaw fas bi buñ ko takkee ba pare ba jockey ba war ko dañ ko war a bàyyi mu détendre wu daal di dem si départ bi mais boo ko téyee nii fas bi détendre wul mu dem si départ bi dafay sedd te seddaay boobu mën na ko indi problème musculaire loolu baaxul. mais loolu ñi yor fas yi ndax ñoom xam nañu loolu. waaw je crois que ñàkk xam moo tax mu def loolu ñàkk xam moo ko def waaw parce que fas bi buñ ko xasee ba takk rek bu ko jockey ba war rek dafa war a détendre wu daal di dem galopper dem si départ bi. loolu mooy avantage fas bi galopé ji dem. loolu mooy avantage fas bi donc xale bi li mu def nii je crois que da ko xamul. parce que nga xam ne ñoom ñetti at lañu ñetti at lañu am di ay point de 3 ans yaa ngi leen door a seetaan naka nga gisee seen forme. waaw fas yi ça va très très bien forme bi rafet na benn fas bu ñuy wax King Mambo romb na ma léegi mais dama tudd yàlla parce que fas wu jekk la bu war a mën a daw fas wu war a mën a bokk ci course bi la. Sindoy moo ko war Sidi Sow. dippee ko papam waaw Mambo King la tudd moom moo ko jur. ñoom ñu juutal ko inversé ko tuddee ko King Mambo. waaye Babacar Mar déggal ma Jili Der loolu waaye Mambo King moo jur fas yi. waaye dañ King Mambo moo jur fas yi waaye dañ ko inversé tuddee ko Mambo King maanaam fas yi bàyyam lañ ko duppee loolu la Jili Der wax maître Moussa Mbacké moo ko moom jox ko ki nga xam mooy Omar Bao Junior tubaarkàlla jockey bi ko war moom la ñuy wax Sindoy waaye turam Sidi Sow la Cheikh Diane lay nuyu ñu la. ñu ngi lay ziar Cheikh Ndiaye ziaratan. Babacar Mar kii mooy borom ziaratan mooy borom Louga kii mooy borom alwaar Cheikh Diane lay mi tubaarkàlla macha allah ku ne miin na ko mooy borom suma yata te moom ay turam boo ko déggee ci turu fas yi da ngay xam ne yi tur Louga rek la mën a dëkk suma yata ak alwaar ba mais Cheikh lay ana yow lan moo waral yooyu tur. waaw yooyu tur lu ko waral mooy alwaar yi moom inspiration la boo xam si El Hadj Omar Foutiyou Tall la comme moom mooy sëriñu ñëpp ci gàttal fa lañ inspiration ci lañ koy suivre quoi suma yata nag moom dafa nekk mooy jigéen bi nga xam si moo njëkk a joxe bakkanam si l'islam. suma yata boobu ngeen ko tuddee. waaw. jërëjëf kon fas yaa ngi noonu ca départ ba Babacar Mar ma defal leen première présentation bi nga xam ne point de 3 ans yi ñoo ko war a daw ci distance su 1650 mètres numéro 1 di Damel Teeñ doomu Soleil de Minuit la El Hadj Malick Fall moo ko moom numéro 2 di Auguste doomu Sirion la Réane Sidi Mohamed Niang moo ko moom numéro 3 di Ngoné Latyr Soleil de Minuit ko jur gars yi jóg nañu Babacar Mar Coutounou de génn kooku génn Coutounou la waaye Babacar Mar fas yi Mounass nga ci Aminou Ouma mi ngi ci Mambo King ngi ci Baraka mi ngi ci ak Baraka 2 ak ki nga xam mooy bagarreur ñuy ay fas yoo xam ne tubaarkàlla fukki fas lañu war a daw ci distance su 1650 mètres Coutounou de génn Auguste moo ko sukki mu a Jili Der course bi naka nga ko gisee foofu noonu ca tournal boobu nga xam mooy tournalu xombal ba. ça va gars yi jóg nañ Coutounou génn na Auguste ñëw sikki mu ko
mais ñi des ñëpp ñu ngi def benn bloc di jëm si village Goloré Couture ñu nuyu Bokar ñu ngi noonu kàbbat di ñëw si du ñëwee dañuy dellu. bu ñu ñëwee dañuy dellu fas yi nga xam ne moo jiital fas yi nag mooy Mounass moo jiital fas yi waaye nañ def nang ci Mounass ndax damay ragal la ko daloon Mbacke dalaat ko Mbacke nii la defoon jiital fas yi waaye kii génn Coutounou 2 la bu Amar Bao Junior Augustin ñëw na 2e position 3e position bi di ki nga xam ne tubarkalla moom mooy Aminou Ouma. Aminou Ouma moo ñëw 3e 4e Ngone Latir 5e Damel Teeñ ñooñu lañ demee. noonu la demee 4e Ngone Latir 5e Damel Teeñ waaye Auguste mi ngi yokk distance bi Coutounou 2 astafurlah Coutounou 2 yokku na mi ngi yokk distance bi. oh laa ilaaha illallaah ña nga ca digg tàllal ma bu nu ñëwee dañuy téye ña nga tolloog basket ba jili der waaye bu nu ñëwee dañuy téye waaye dawal nañ ki nga xam mooy Ngone Latir nag mu jóge 3e position ñëw dal ci ki nga xam mooy Aminou Ouma 5e position bi Damel Teeñ la waaye ki na ci kanam ba léegi Coutounou 2 la Coutounou 2 doomu Soleil de Minuit la Auguste doomu Sirion la ñoom ñaar ñu ngi doon di jéem a bor tournalu Goloré Couture ba jili der bor nañ tournalu Goloré Couture. waaw tool nañ ko mais Cotonou bañ na ba tey Cotonou ak Auguste ak Cotonou Auguste ak Cotonou 3e position Ngone Latir ñëw na 4e Aminou Ouma 5e Damel Teeñ mais Cotonou rawaat na. Cotonou raw na Cotonou première Cotonou 2e Auguste 3e Ngone Latir 4e Aminou Ouma 5e Damel Teeñ 6e Mounass 7e Baraka 2. Babacar Mar Doro xanaa kontaan nga. waaw kontaan naa vraiment rawante bi neex na trop kontaan naa. lii moom gën naa ko gis. mais Doro rawante bi lan moo ko wuteel ak rawante bi am Italie ak France yow mi nga xam ne yaa ngi foofu di fa dund ci fas yi. waaw rawante yi nag am na différence parce que rawante bi nag am Europe moo gën a gaaw en même temps ñoom si gazon la ñuy faral di daw moo tax en même temps aussi fas yi daal bokkuñu daal waaye ñun li ñu am daal neex na ma vraiment kontaan naa trop. kontaan naa waaw. jërëjëf Doro kii mooy Doro li mu Baye Ali wax naa leen ni leen tubarkalla képp koo fi dégg mu ami fas bàyyi ma ko jaay bàyyi ma ko jox muy Baye Ali li moom nag sërëm Yacine la tudd ba pare mu amaat nag tubarkalla beneen Yacine boo xamante ni day magi soxna jili deer bi mu Yacine Sylla Yacine Sylla moom suñu wóllëre la ndax bëgg gi mu bëgg jili deer mi tax na ñun ñu bëggaale ko ñoo ngi nuyu bu baax Yacine li ca Kër Massar ñoo ngi koy nuyu bu baax.